di may seen revue de presse Alaaji Ahmed Aïdara. bismillah Macky du nit de maa la ko wax termine yéene kaa ne Macky Sall day waaw neexul ba neexul nag mooy staru opposition bi la mar di Italie mooy seen star kay parce que nag 2014 day ba Macky Sall xam leen ne kon opposition bi dana ko wal ba mu moo ko laa la wax dëbb ko ba mu moo ko rumux réduire l'opposition à sa plus simple expression waaw moom président Macky Sall mi la de la République moom président Macky Sall bu APR ak président Benno Bokk Yaakaar boobee ba léegi kon projet boobee mu nekk daal ay jéego dong la ci def de na mun na lay opposition ba dëgg la yéene kaa gi ne ginnaaw nag ba ko yàlla may ndam daal mu gàddaay loo Karim Wade ca doage waaw daal di jégal Khalifa Sall mi la moom Macky Sall day daal di ne éliminé nag ñaar moom Karim Wade ak Khalifa ci élection présidentielle yooyu nga xam ne ñooñee lu ne mënoon nañ ko ca tribune yéene kaa ne waaye gis nga opposition bi nga xam ne nag maanaam moom moo waroon a taxaw day ci ay projet xool fem bi muy def ngir dal ci kaw nguur gi lé ñooñu daal fi mu nekk nii waaw am Macky indil Macky yóbbul Macky jëlal Macky rek la ñuy waxtaane mooy seen star laa la wax te loolee li koy mandargal day waaw mooy yat wu doy waar wi nga xam ne nag Macky Sall kon door na ko opposition bi lé am ca ndam tamit ca parce que ne ku leen ne woon Idrissa Seck mi la kon dana wax waxe yéree opposant bi nga xam ne kon moom la soloon mu daal di koy tourné ngir conseil économique social et environnemental bi lé nga xam ne nooy na neex na ku ne woon Idrissa Seck mi la dana dem nag ba den ki nga xam ne mooy noonam bi principal adversaire am waaw nga xam ne moom Macky Sall mi la seen coow le 2004 la tàmbali ba léegi ni lée ku la ko waxoon doo ko gëm yéene kaa gi ne Macky Sall yemu ca parce que Macky Sall ci boppam waaw ba mu indee ab ji xii jaaxaat ci biir parti démocratique sénégalais day ci la ay punkal tekki seen ndomba tànk laa la wax lu mel ni Modou Diagne Fada Omar Sarr ministre la léegi Babacar Gaye maître El Hadji Amadou Sall Macky Sall yemu ca daal di ne tas tamit taxawu Ndakaaru Njaay jël Jóob Macky Sall yemu ca créé na ay conditions yoo xam ne day coalition jot na bu Ousmane Sonko ne tas ne tasar ginnaaw nag ba mu recevoir kii di Boubacar Camara Le Soleil yéene kaa ne ginnaaw Boubacar Camara moomee waaw Pastef bu Ousmane Sonko day génn na ca coalition jot na ba termine yéene kaa ne déggoo de coalition jot na kay tas ni tasar la def ay punkal dee fa jógee parce que ginnaaw Ousmane Sonko ak Boubacar Camara waaw plateforme avenir bi ñu bëgg day ak PRC tekki nañ seen ndomba tànk yéene kaa yi dee média gi ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi lé pareegul ci opposition bi de déedéet kay léegi ko yéene kaa ne xanaa xamoo leen ne ginnaaw Boubacar Camara waaw am na beneen punkal moo xam ni kon Ousmane Sonko la doon jàppale de waaw Macky Sall recevoir na ko de mar de Italie maa la ko wax cay Macky évidence yéene kaa ne xanaa xamoo leen ne audience ba doxoon ci diggante Macky Sall mi lé ak Boubacar Camara waaw Macky Sall ca la xam leen ne li tax mu dàq Aly Ngouille Ndiaye mooy Aly Ngouille Ndiaye da doon yëduwaate di ko espionné maa la wax li laaste waaye Macky Sall ci biir parti yi la day ak mën a tas sëy mar de Italie Macky Sall tas LD Macky Sall tas PS Macky Sall tas AFP Macky Sall tas Idy 2019 Macky Sall tas coalition jot na bu Ousmane Sonko bam ne tasar la ilaha illallah Adama Gaye day journaliste critique yéene kaay waaw xelal na Ousmane Sonko lu bariwul de xamal na Ousmane Sonko ne ko suñu démocratie bi kenn du ko wanteer laa la wax barke Rasoulaay direct news de Macky Sall daal auto politique bi nag mooy seen Léo Messi waaw mais Macky Sall tas na PDS dagg bopp PS ak AFP Macky Sall daal comme jàngoroy canceru biir parti ak coalition yëpp waa ji jaxat-jaxatee na leen Idy 2019 ak coalition jot na waaw ndox ak leen di duggee fu ne Macky Sall daal la doon Abdoulaye Wade kii Léo Messi ci auto politique u Sénégal punkalu APR yi day déjati na leen allahu akbar la ilaha illallah Aliou Fall day ministre conseiller ci Vox Populi waaw nee na Idrissa Seck day réalité politique la mu am ak mu ñàkk ak ànd ak allié Idrissa Seck réalité politique la te li mu def ni lé dama ne lu defu la amul benn wor woo xam ni kon maanaam am na ca bokk na ca ña créé woon 2012 coalition ba Idrissa daa dellu léegi ko yéene kaay ne dugg ci biir gouvernement bi de waaw Idrissa Seck ña mu jël gaa ñaa ngay kaas de casting ba baaxul de mar de Italie parce que cadre yi day nee na Yankhoba Diattara mi lé warul woon a dugg ndax nañ ko dénkee maire bu Thiès ca boppam laa lay wax ni yorin ga dañ ko caajam baaraamu tuuma Ali Sala Diop juróom benn fukki at ak ñaar ci ay at la am 62 ans maanaam moom mag sax Idrissa Seck laa la wax la ilaha illallah Idrissa Seck daal ci ni mu daanee gars yi wàllub nitu Thiès la thièsisation lii la gars yi dina xarlu de source année diggante Moussa Diop day waaw ak ñenn ñoo xam ne dañoo bokk ne ci grand groupe WhatsApp mouvance présidentielle ba waaw mbir maa nga tàng jër ndaxte Moussa Diop moomee dañ ko jaadax de ca groupement d'information républicaine ba JIR waaw moo taxit maître Moussa Diop nee na leen bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñu doon taxaw président bi lé ca jamono jooju fan ngeen nekkoon ca groupe WhatsApp ba léegi ne day nee na diggante président Macky Sall ak Barthélémy Dias ci coowal permanence bi kenn jàppale wu ma ci ñii naan yaay booyoo ay cadre APR lañu maître Moussa Diop yamu ca nee na élection présidentielle 2019 yi waaw sama njaboot gi laa jël ne leen waa nga exposé leen ngir sama candidat bi lé ci tunduk Touba gee yow ci jamono joo xam ne nag maanaam suñ politiciens yi day ña ngay dil rek adi politique rek waaw termine yéene kaay nee na jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ca jàmmalaay day dañoo mujj baara taliba laa la wax ndax ñàkkum ndox la dëgg la te xoolal sa jamono jooje Le Quotidien yéene kaay nee na Barça wala Barsaq ji day dëj yu dul jeex ci diwaanu Mbuur ak ci diwaanu Joal Le Quotidien ne xale yi day diggante dund ak dee la ñu ne dem ca géej
géej rek wa ilaa wàllum chômage bi ñàkkub liggéey bi ci biir dëkk bi ndox ma rek libération yi nekkaa ne njabootu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo dee ci yoonu Espagne bi lée dama ne la dëj bi mënte ne waa ji dee nee na ba ñuy déparé Kayar 162 lañ ba ñuy yegg si 85 am na ñoo xam ne dañoo wàcc ba dee 24 heures yi nekkaa ne dama ne lu tolloo ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ci ay doomu aadama dee ñoo deewagum inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la 480 morts allahu akbar la ilaha illallah enquête yéene kaa ne Barça wala Balzac day 2006 ba 2020 fukki at ak ñeent yoo xam ne lajj rek échec ci ñaar fukki fan ak ñett day lu tolloo junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ci ay sénégalais 1765 sénégalais yoo xam ne day dalal nañ leen ci Espagne gële licence de pêche yi day waaw limité ngi noonu jamonoy Abdoulaye Wade ba jamonoy Macky Sall mi lée yaakaar gu tas ci wutum xëy gone yi lée xale amuñu xëy les écoles yéene kaa ne ak laas atekat bi day ak procureur waaw dal nañ ci kaw ñetti policiers yi ba maana day taali laa la wax ci waajoo xam ne kon nañ ko doon teg loxo day ba jot ko gaañ ab agent commercial la waaw moo tax it président tribunal ba moo tax président tribunal ba day nee na leen yéen li leen war mooy wàllum kaaraange ordre te lii ngeen di def nag dafa war a nag santuñ leen ngeen di dóor askan wi lée yéen policiers yi procureur ba day ne man de damaa am gàcce ne man maay seen patron te wàllu njàng meeg njàngale mi lée lu yàlla xam doy na le tee mooy yéene kaay ne ñetti weer yi nga xam ne école privée dañ ne gars yi dañ koy fay day waajuru ndongo yi ak école privée yi waaw guerre la de bu mitee mit sax guerre la Issa Diallo day nee na waruñoo jël école privée yi ba koo def ab marchandise dañu ne dëkk bi dafa am pétrole termine yéene kaay ne en tout cas mbóot yi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall génnee ci wàllum pétrole bi de waaw président Macky Sall li ko war mooy wax askanam dëgg ci wàllum pétrole googee waaye Macky Sall nag ak lu mu ñu wax ci wàllum pétrole bi wax ju doyul de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal l'observateur ne gars yi day nañu yore woon seeni bërëb waaw danañ leen laaj nan lañ ko yore woon de reddition des comptes parce que kii di Mimi Touré day Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye Matar Cissé ak ñeneen ña ngi leen di xaar nag ca of nag ke la ilaha illallah les droits humains et l'amitié ADHA la ñu bëgg mooy ñu ubbi benn enquête ci ni mu gën a gaawee ndax li dee ci géej gi ci ay ndaw jéggi na dayoo benn communiqué la ñu génne sàkku sax ci procureur moom mu daal di ngemb boppam wàcc ci géew ba ngir leeral faatuk yooyu lay bakkan ndax fu ñuy wax lu ëpp 4 téeméer jàpp juróomi téeméeri ndaw yu dee ci lu matul weer ku ko sàgganee daanaka doon nit mooy li tax communication boobu la ONG nii nañ gaaw jublu ci ngir yëf yi leer bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki ko jiite Ousmane Coulibaly la tudd. de 140 personnes yoo xamante ne nii daal dinañ ñàkk seen i bakkan ci au large des côtes sénégalaises parce que dañ doon dem migrer ji ñu déggaat à notre niveau les autorités yoo xamante ne nii ils n'ont pas confirmé ces chiffres mais ils nous parlent de en tout cas 6 corps ou voire 4 repêchés donc tey jii ni ñun suñu xel dafay xaw a tey le procureur de la République moo tax ñun comme ñoom kat li ñuy di faral di wax mooy maanaam ñu dem fi mbaxane doone benn comme ñoom ñooy fi mbaxane doone benn au moins ñun action pour les droits humains et l'amitié dañoo bëgg ñu jël mbir mi ak seeni loxo. ñu jël mbir mi ak seen ay loxo ndax chiffre bi njëkkoon a joxe gouvernement bi daf koo weddi di sukkandiku ci ay corps yi feeñ xam ngeen ni téeméeri jëmm ci géej nag géej ak ay jënam géej ak ay requin nag daanaka néew yëpp feeñaat dana doon lu xaw jafe lool en tout cas migration clandestine mu ngi continuer ba léegi di gën di jaaxal nit ñi bari na lool ñoo xam ni yegg nañu foofee ca îles Canaries waaye dugg dina doon leen te bari na itam ñoo xam ne dañoo réer bu mujj wàññeekuwaat en tout cas ONG bi tudd Otra Africa bu ñu sukkandiku ci Souleymane Alioune Diallo mi ko jiite nee na état bi war naa trouver solution ci ni mu gën a gaawee lëkkaloo ñi nga xam ne ñoo ko war a yor ngir mën a xeex phénomène boobu nga xam ni mu ngi tukkal àdduna. njëndum gerte mi gouvernement bu Sénégal fixé gul njëg gi fële ci diwaanu Fatick nag moom li tax ñu samp ay laaj ñii faawu gouvernement bi xoolaat anam gu muy jënd gerte geek li kilo gerte yellool ci Sénégal loolee nag mu ngi tënk rek ci ndaje boo xam ni amal nañu ko weccuwante ci xel ak xalaat ngir kat bañ a ànd ci ni nguur gi daan jënd gerte waaye faaw mu soppi méthode bi ngir baykat bi mën a gis boppam ci gerte googee nañ fekk ci Saloum Alim Badra Sonko. ñoo ngi fii ci commune bu Kër Samba Gueye fii nag altine bu jot luuma dafay faral di am ay béykat yi bëri dañuy jóge ci yeneen gox-goxaat yi ngir ñëw jaay li nga xamante ne mooy seen gerte waaye nag liñ koy jaayee baaxul 150 francs lañ koy jaayee. sonn nañ trop béykat sonn nañ trop gerte gaa ngi nii gisuñ ko jënd ñu koy jënd kilo fanweeri dërëm kilo ñaar fukk di ko mbapat. am nañ problème ndax luy problème bi mooy boobu ba léegi ñu ngi toog mën nañoo am benn prix boo xam ne mën nañ ko kii fu mu nekk nii luuma yi ñu ngi def di mbapat gerte gi
te xam nga loolu arrangé na. ñoom nag ñi nekk ci njàqare ndax boobu ba nëga ni gouvernement bu Sénégal yéeyul yàbbi ci prix gerte gi. war nga ñu dimbali yéen gouvernement yi fi ne nii dugub bi fii ñu ngi jëndee kilo bi fanweer war nga ñu dimbali ngir yàlla yeneen bi ñu mën a amee prix bu baax. gouvernement bi nañu dimbale wax dëgg yàlla ngeen dimbale ñu sonn nañ trop ni yaa ngi leb seen bor yi nañ koy fay corona bi ñëw na fii amuñ ñu ko fayee ñu ëlbëriku gerte gi ñu ko jëndee di ko jaay ay kilo fanweer dërëm. ci jamono ji nga xamante ne ñu bëri ci réew mi ñoo ngi waxtaanee li nga xamante ne mooy politique fii nag béykat yi ci njàqare bu tar lañ nekk ndax bay nañ ba noppi ci suñu fu ñu jaayee seen gerte. Alioune Badara Sonko Kër Samba Gueye Zig FM. Alioune Badara Sonko béykat yooyu nañu xam ne nag charrette moom mënta jiitu mbaam bëri go taxawagul ku jaay sa gerte fanweer jamono ji yaa ko tey da nga ko wanteer wala sax def lu la neex nag ne nguur gi sax xelam xalaatul jëndee kilo gerte fanweer te ku ko téye jaay lu ko ëpp fopp jamono ji tembe nag kon ñoom ñooñee kay ñooy bay te xamuñu valeur la ñu ñor la jamono ji gerte ni ma koy faral di waxee c'est de l'or boo ko xamee. ñu wax itam ci réaction président agriculteurs yi foofee ci diwaanu Fatick joxe na xalaatam ci boobu li situation Moustapha Cissé nañ ko déglu. waaw lu may lancé baykat yi mooy rek na xel daal ndaxte daaw fañ démarré woon ren yaakaar naa ne fuñ fixé prix bi fekkee état nangu na ko dina ko sori lool te sax fi ñu toll nii kilo 150 xam naa ne bu fekkee am na it jeex na ndax lu ma pasi démb 275 moo fa amoon ñuy jënd ñu ngi jëndee 250 di libéré presque 275 Touba Mouride tey dégg naa dimanche bi passé dégg naa fa 280. kon maa ngi lancé daal baykat yi ñu xam ne or lañ yor. kaddu yi président boobee Moustapha Cissé mooy kaddu yi dëgg ci bu fekkee baykat yi xam nañu valeur la ñu am. précipitation bi nag moo mën a ñàkk njaayum teel gi mel ni ku xiif jaaduwul ndax gerte kenn du ko caaxaane ñi teer bi laal muy wataraay bi départ Dakar yam jëm ñaajo xam ngeen ni bi ñu koy liggéey bari na lool ñu ci yàqule lu toll ci fukki weer a ngi nii amuñu benn information bu ñu leen jox te nag yàqal nit ki te waxoo ko lu leer itam te dik ko ni dinaa la jox ba léegi joxagoo ko te ñu doon ay njaboot yu takku lool ak bérébu liggéeyukaay doonul lu xel mën a nangooy li tax ñuy réclamer justice Cheikh Ahmed Tidiane Seck. gannaaw fukki weer yu ñu dundee ci kiw njàqare ak métit ñu loru ci jaar-jaaru projet TER bi ci seen ak dëkkuwaay féete ca Sébikotane ñu ngay yuux ngir sàkku ñu leen wàllu. lii mooy suñu problème léegi xaar bi nag dafa yàgg ñun waa Sébikotane mënatu ñoo xaar état bi muy président Macky Sall nañ ñëw wax ñu lu leer su mënul nekk fii ak ay fan yu néew nañ def lu gën a pire. depuis boobu ba léegi am nañu demoon banque def seen ay pere def ko ci seen liggéey yi ñooñu ba léegi banque bi mi ngi leen di dagg yuuxu lañ ko fu nekk kër yu mag yi ñu ngi tas ñu toogaat lu yàgg. juróom benn quartier juróomi téeméeri këru famille yu mag ñoom ñooy amee ci ay yàqu-yàqu la ndax TER bi ñu ngay lank bañ ku leen fàtte. ñun nag li ñu xaw a jaaxal mooy comment ça se fait que APEX si ñëw suñu kër yaa ngi nii évalué wuñu ko ñu jékki rek présenté président Macky Sall benn fourchette bu 18 milliards et puis président Macky Sall ne lii xalaatu kaa fay yaakaar naa ñun waa Sébikotane du ñun ñoo koy nangu mais avec li mu wax nii moom non du ñun ñoo koy nangu ñun waa Sébikotane. lëkkaloo ci collectif ñoom impacté yi projet bii di TER féete ci Sébikotane di sàkku ci nguurug Sénégal mu xayma na mu gën a yelloo te wér ndàmpaay ya ñu leen ameel mu tolloo la ñu yàqule. Cheikh Ahmed Tidiane Seck Sébikotane Zik FM. Cheikh Ahmed Tidiane maa ngi lay jaajëfal am na benn quartier bu tudd quartier Cité Marine muy benn quartier bu nekk ca Médina Ganaar Sarr ca fi nga xam ne mooy commune bu Kër Massar la bokk Médina Ganaar Sarr Médina Gana Sarr ngeen jéggal ma askan wa fa dëkk ñu ngi dund coono gu metti ndax ci jamono nawet bi quartier yëpp inondé ñoom inondé wuñu waaye ndoxum inondation ma ñu doon jéem a évacuer au lieu canal ba wala raakool ya dem ba yegg ca lac ba déedéet waaye ci seen quartier ba lañ ko doon sottiwaat loolee dem ba mujj soppi seen quartier ba ak dex ñu daal di ñaawlu lool doxalinu waa ADM ak waa PROGEP ndax war nañu soppi doxalin boobee lu bon respecté ña fa dëkk Amadou Ndiaye fa la dëkk nañ ko déglu. lagu Mbëbës bii dañ ko daan toog fii di ko gis ay 3 kilomètres indi lu ñu problème li ñu indil problème mooy canal bi nga xamee ne bi dañ ko bàyyi foofu ci Médina Gana Sarr muy bal ñuy pomper ndox yi di ko ci sànni. ñoom làq nañu doom mais ñu ngi dóor doom am na ñoo xam ne si ñun dëkkatuñu fi amatuñu seen kër te bu ñu bàyyee nii ndox mi dina ñëw ba fii ñu taxaw. projet bi li jur njaag mooy njaag parce que ADM ñoo doon defar canal bi. dañuy demander projet 1 bi ñu reprendre ko bu ñu amee projet 2 ñu boole ko ci def avenant ci projet boobu jël canal bi yóbbu ko ba ci biir dex gi te fële ñuy wax naan pompe boobu ñu naan day fonctionner doxul.
kuy dimbali waa Dakar ba ñu génn ci mar gi ñu nekkee ay jigéen yu bari ay tali ngir def manifestation ci ni amuñu ndox ñu dëkk ci Scat Urbam démb def nañu manifestation ndax ñàkkum ndox mi nga xam ni laal cité Djily Mbaye xanaa tudd yooyu dong sax waaye quartier bu am ndox sax jamono ji ci Dakar bareetul nag yombatul ndox moom daanaka luxe la ci Ndakaaru Safiatou Ba Ndiaye reportage. ñàkkum ndox ci Scat Urbam mu di lu soxal loolu askan wi nga xamante ne dañu mujj sax wàcc ci mbedd bi ngir fësal seenub nakar. amatuñu ndox bu ñu sangoo amatuñu ndox bu ñu naan amatuñu ndox bu ñu raxasee ay ndab amatuñu ndox bu ñu defee dara yaa ngi may dégg xam nga ne boo tëddee nelaw boo yeewoo dangaa war a sang sa njaboot école la ngi ubbi yaa ngi may dégg xale yi ba la ñuy dem école dañoo war a sangu yaa ngi may dégg ñoom ñu ngi naan feebar bi mais feebar bi day fekk nga am ndox. lu ëpp tuuru suñu sukkandikoo ci les manifestants jàpp ni dafa mel ni dañ leen a fàtte. nañu kilifa yi dégg andil ñu waa Scat Urbam ñu indi fi ndox amuñu sécurité amuñu dara. lu ni mel sax la waa cité Djily Mbaye itam di dund fii askan wi nag dinañu dépenser lu toll si 4 jàpp juróomi téeméer ci bés bi ngir mën a am ndox bu doy. chaque jour dinañ dépenser 2500 dinañ louer saret jënd ndox chaque jour métti na di indi facture ñuy fay facture te du gisuñu ndox. metti na nañ ñu dimbali ngir yàlla sonn nañ. Scat Urbam cité Djily Mbaye comme ay koñ yu bëri fii ci Dakar di dund rek ci jafe-jafe yi ñeel rek ñàkkum ndox bi askan wi fay yeewoo nag mer ba futtu di woo autorité yi si mu saafaral leen seen jafe-jafe lu ko mooy rek yëf yi dina ëpp loxo. Safiatou Ba Ndiaye waa Sen'Eau nag joxewuñu benn xibaar lu dul ni dëkk bi daa tàng jamono ji mooy li tax le askan wi ndox am soxla ci ndox mënuñu leen ko jox xëy na bu sedd bi ñëwee yëf yi dana xaw a changé. kàddu go woyof na ñu wax ci wàllu politique parti socialiste bu dynamique bu inclusif muy gestion bu ñëpp bokk muy xemmemteefu secrétaire général bu parti ba Aminata Mbengue Ndiaye da doon seq ndaje démb ak les cadres du parti amoon na ay cooxe naam ci jamono Covid-19 muy tekkaaral waaye teewul lépp ngi dox normal te daañu commencé waat nag di def réunion régulièrement ba nga xam ni daañu wane ngàbbun ak doole parti ba Alassane Balde fa nekkoon. tekkaaral ci biir parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye nag daal di génn ci patal bi mu nekk ngir daal di tontu ñi nga xamante ni ñoo koy ŋàññi moom mu jàpp ni nag parti socialiste bokk na ci parti yi nga xamante ni ñoo gën di amal ay réunion jamono ji du ma ne li ëpp ci sunuy activité parce que sunuy activité politique ñun yaakaar naa ne ni ñu koy defee sax amul beneen parti bu koy defee bu ñu xeeb li ñuy def suñu réunion yi ñuy tenir du ma ni kenn teniru ko mais ñun daal en tout cas li nga xam ne moo ñu war ci ñu am une permanence dans nos réunions ñu ngi koy am. secrétaire général bu boobule parti nag jàpp ni mbas mi moo waral tekkaaral bi nga xamee ni moom lañ nekkoon. dañu defaree programme beeg léegi di ko xalaat di ko defar yàgg na jiitu na lool Covid bi mais bi Covid bi yegsee mënatuñu ko woon a def duñu koo arrêté. ñàkk teewaay nag Serigne Mbaye Thiam ci boobule daje doon na lu façon lool gannaaw bi nga xamee ni mi ngi doon dalal ñii di cadre parti di firndeel rek ñagas bi nga xamee ni moo am ci diggante ñaari kàngamu boobule parti di parti socialiste. de ki nga xam ni moo jiite cadre yi laaj nañu ko lu tax Serigne Mbaye Thiam ñëwul ca ndaje ba xëy na daa jàpp ni jot la waaye du ak noonu ci seen diggante lépp a ngi dox normal Alpha Bayla Gueye la tudd Alpha Bayla Gueye ñu déglu ko. wax ne moom amul benn problème pour ñu def renouvellement yi waaye loo leen gis rek processus la ci par rapport ak Serigne Mbaye Thiam c'est pourquoi ma lay wax ne li ma gisuma benn bataille de succession bu apparente ci biir discussion yi wax yu rafet rek la wax ci ce ministre Serigne Mbaye Thiam wax nañu même instruire les cadres nañu bépp nit boo xam ne mi ngi nekk ci biir parti bi yore ndomb tànk ci réew mi muy Serigne Mbaye Thiam muy camarade Alioune Ndoye nañu def lu ñu mën pour jàppale leen ci seen liggéey pour seen liggéey gën a fës gën a dëgër. ñu wax ci wàllu njàng ubbi tey jàng tey slogan boobee min nañu ko ci nguur gi. waaye waa COSYDEP moom ci diwaanu Thiaroye day ñu ngi ci tànk yoo yële ndax ci école 1B nekk ci Thiaroye def nañu fa ay setal yu am solo non seulement setal gi mais waajal itam moralement way jur yi ak tout tànk yi surtout Covid-19 bi tey sàkku itam ñu respecté protocole sanitaire bi ki jiite COSYDEP ca boobu la diwaan Mame Mor Fall la tudd nañ ko déglu. programme de nettoiement bi nag ñu ngi ci ànd ak waa service civique national. ñoom dinañ ñu gunge ci yeneen région yi ci Sénégal yëpp pour que ñu mën a fexe defar école yi ba nga xamante ni dinañ fa mën a ubbi tey jàng tey fii ñu ñëw nag ci Thiaroye Gare 1 gis nañ ni école bi am na ci situation bu xaw a doy waar ndaxte comme ni ñu ko waxee rek école bi dafay taa
et que ndox mi dafa nangu ñenn ci classe yi mais terewul population yi ñoom tamit ñi ngi doon jéem fexe ndox moomu jóge fii. muy kàddu yi bàyyeekoo ci kii di Mame Mor Fall. Amadou Toumani Touré faatu na moo nekkoon président bu Mali moo defoon coup d'état ci Moussa Traoré def fay élection après ginnaaw bi élection yi amee itam mu jël réew ma teg ko ci yeneen loxo ginnaaw bi la dellu soit jaaree ko ci élection ba moom itam xëccoo ci nguur ak dugg soldaar yi ñoo ko fa génneeti moom Alpha Oumar Konaré la joxoon réew ma ba mun na ko nangoo ci Moussa Traoré ñu delloo ko ci loxoy civil ya ginnaaw bi itam bi fa coow amee ba mu jóge fa fii la ñëwoon ci Sénégal waaye daa amoon nag ak tawat ba tax ñu yóbbu woon ko fële ca Turquie fa la mujj faatoo. Amadou Toumani Touré amoon na lu toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñaar kon muy dëj ci Afrique de l'Ouest fukki simila ak juróom-ñaar moo toftalu ci juróom-ñetti waxtu. Voici Trafic News. Foo féete Baye Manta. voilà merci beaucoup El Hadj maa ngi nii Mariama Niass wante di wax ne xat na lool ay jafe-jafe neen la fii watu yu bëri ñoo fi jaaree bokk na ci nag ñi nga xam ne nii ñoo génnee Patte d'Oie wala sax ngeen bàyyi ko sur le péage ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko du côté de Cambérène ba tax na daal ngeen dépassé ko c'est un peu compliqué vers donc l'échangeur da yara ay jafe-jafe neen la wante laata fii jaax nañu rond point Cambérène foofu la pas trop de complication pour ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko du côté de Pikine wante nag bu ngeen wàcc sur le péage wala sax ngeen bàyyi ko du côté rond point Cambérène foofu la moom xaar leen fa beaucoup de lenteur laata rek ngeen di war rond point wante bu ngeen ko dépassé amatul jafe-jafe mun ngeen progresser pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a progresser vers donc l'autoroute Seydina Limamou Laye jaaxee ko au niveau de la passerelle bu Nabi Souker c'est dégagé en ce moment El Hadj. Actu Sport. Sport ñu ànd ceeg Baye Ma Anta Mboub salaamaaleykum. aleykum salaam El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. éliminatoire CAN 2022 ba war a am ca fan la Cameroun. waaw ca Cameroun lañ ko fas Sénégal Guinée Bissau lay jongante ñu ngi ci tàggatu. waaw ñu ngi ci tàggatu ni ki démb nag la ñu tàmbali sax seen nag tàggatu guyu njëkk jàppal nag fukk ak benn joueur ñoom nag ñoo teewoon ci tàggatu googu ñu doon amal foofu ci stade Lat Dior bu Thiès ci teewaayu ku leen di tàggat di Alioune Cissé boobu la séance d'entraînement nag ñoo ngi ko accès woon lépp nag jëm ci wàllum endurance ak travail de récupération ci diiroog benn waxtu lépp rek ngir tax ba joueurs yi nga xam ne doroon nañ nag football ci biir week-end bi ñu gën a maintenir seen ay forme jàppale nag groupe bi waxtu wi moo ngi au complet ni ki démb nag ci guddi si la nag ñenn ci ay joueurs yi nga xam ne ku ci mel ni Sadio Mané Kalidou Koulibaly ak Boulaye Dia ñoom ñi leen nag teew ngir rejoindre tanière bi tey jëlee sax bu 17h jotee si la nag Sénégal fas yéene amalat ñaareelu nag entraînement am foofu ci stade Lat Dior bu Thiès gannaaw nag ëllëg si la fas yéene nag laale ak ñii di waa Guinée Bissau ñoom ñi leen sax waa Guinée Bissau tey jëlee bu 16h jotee nag si lañu amal seen entraînement bu njëkk ngir nag mën a xam lan mooy pelouse bu stade Lat Dior bu Thiès Sénégal Guinée Bissau ni ki ëllëg bu 16h jotee lay am foofu ci stade Lat Dior bu Thiès lépp rek si ñetteelu bëccëg jëm ci éliminatoire ak CAN Cameroun 2022. ñu wax ci Ligue 1 ak Ligue 2 bu Sénégal tirage au sort bi pour nga championnat bi amal nañu ko tey ci ngoon lañ koy amal. waaw tey ci ngoon lañ koy amal bu 16h30 jotee foofu ci siège bu Ligue sénégalaise bu football professionnel gannaaw nag ba ñu jàppee nit ki ñaari fan ci weerum janvier ci atum 2021 ngir nag lu tàmbaliwaat lu. gannaaw mbas mi di Covid 19 taxoon ba Tëngéej FC ak Jaraaf bu Ndakaaru fas yéene nag teewal Sénégal ci Afrique Tëngéej FC sax moom xam na kan la fas yéene laal ci boobu les compétition moom dina ci laal ak équipe bii di Gambia AF ci match aller bi nag foofu ci Bakau lañ koy amale match retour bi nag fii ci Sénégal Jaraaf moom équipe nigérian bii di Kano Pillars moom ci la fas yéene nag laale ci déplacement bi sax ci aller bi foofu ci Nigéria lañ koy amale match nag aller yi dinañ ko amal. nit ki fukki fan ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum novembre gi ñu nekk marché retour yi nag ci diggante ñeent fan jàpp juróom-benn fan ci weerum décembre lañ koy amal. ñu wax ci ñaareelu édition randonnée pédestre boo xam ni moom lu ko tax a jóg. waaw boobu la randonnée pédestre nag mooy ñaareelu édition randonnée pédestre bi ñu fas yéene amal nit ki juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan ak ñett ci weerum ci décembre foofu ca Côte d'Ivoire Sénégal nag fas yéene ci teew lu toll nag équipe nationale athlète bu randonnée pédestre endurance ñoom ñi la sax ci fukk ak randonneurs yi nga xam ne nag ñoom ñooy amal seen wàccaay foofu ca Sébikotane juróom lañ ci fas yéene tànn ngir ñu teewal
teewal Sénégal ci boobule compétition loolu moo tax nag ñu amalee ko foofu ci Sébikotane ak kii di Libaas Ñong nekk président fédération sénégalaise bu randonnée pédestre nekk tamit premier vice-président ci confédération africaine bu randonnée dina ci indi ay leeral ci micro Cheikh Ahmed Tidiane Seck. bi ñu xoolee ni temps bi gàtt na ñu ni fukk ñi nga xam ne ñoo jiitu woon si dox bi fii africain yi ñëwee woon si mois de février fukk yooyu la ñuy tànn génn si benn équipe bu juróomi nit pour ànd ak ñoom Abidjan looloo tax bi ñu xoolee nii Sébikotane rek moo am jumtuwaay yi nga xam ni moo méngoo ak fan koy defee fii si Abidjan loolu ñu indi fii si Sébikotane suñu paree nag suñu juges yi comité technique bi dinañu tànn juróom yi nga xam ni ñooy meilleur si catégorie yi ñu mën leen yóbbu comme ni ko fédération yëpp di defee dinañu wut ay jumtuwaay yóbbu leen fu leen làq entraîner leen bu bis bii war a ñëw ñu ànd ak ñoom dem Abidjan. ñoo desandi ba tey ak Libaas Ñong moom mii di président fédération bu sénégalaise bu randonnée pédestre moom mi xam ne daal Sénégal am nañ yaakaar mu nag am place gu mucc ay naam sax jël première place bi ci boobule compétition ñu teewlu ko ba tey ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck. gëm naa ni raaya yi dinañ si am ndax kii gagné tey kii jëkk ñëw rawee na presque ki si topp daanaka 19 minutes donc mu ngi tudd Abdou François Diédhiou mu ngi bokk club bu Fass ñun am nañ yaakaar ni su góorgóorloo tuuti dem Abidjan dina indi raaya bu mag ndax bi fi africain yi ñëwee Ivoirien ba nga xam ne moo jël coupe bu mag bi ñoom ñoo dox moom François moo ko jiitu ba bi Ivoirien bi ñëwee bu tiim ko ñetti secondes moo desoon pour dox bi jeex la Ivoirien bi forcé daal di koy romb donc ñoom ñu ngi rawante si ñetti secondes ñu yaakaar ni dinañ ko tàggat bi war pour que erreur bi amoon na Dakar du am Abidjan incha allah. Hadj Mansour kon ci les kàddu Libaas Ñong nekk président bu fédération sénégalaise bu randonnée pédestre ci lay ndax keppe nag lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. ñu ngi lay jaajëfal Baye Mante boobu ñu xuus si xibaar yi. Master Office.